asalaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bon sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant képp kuy kilifa diine ku nekk ci réew mi rek ñoo ngi lay jox ca wàccuwaay di ñaan ngeen ñaanal waa réew mi waaw di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des mourides mu yóbbaale képp ko xam ne rek kilifa diine nga ci réew mi ñoom sëñ May Mansour waa Ndiassène waa Layène waa Kunta waa Khadria waa Kër Baye waa kër képp kuy umma islamique bi yëpp ñoo ngi leen di ziar di santat yàlla nag sant yàlla maanaam ci ndox mi nga xam ni mooy wàcc ci réew mi waaye nag di ñaan yàlla suñu borom ndox moo xam ni day indi naataange ak bànneex waaye ndox mi ñu gis nii ci fan yi nga xam ne mi ngi taw fii ci réew mi nekk na ndox moo xam ni ndox mu doy waar la waaw ndax taw mi bëri na lépp luy déggu fatt na waaw ndox jàllul nit ñaa ngi inondé kër yaa ngi inondé xool fii fi nga xam ni côté EMG la ci côté boo jógee fee nga xam ne mooy Kasoor waaw nga talib nu mel autoroute bi fépp inondé même foo ko yaakaarul woon sax dafa inondé boo demee sax ba corniche bi nga xam dafa jege géej dafa inondé parce que gis nañ tunnel bi nga xam ni boo jógee côté Wakam wala nga jógee côté Almadi pour dem lu mel ni Sandaga wala nga dem côté lu mel ni maison de la presse tunnel boobu nekk foofu bi nga tunnel bi nu mel dafa fees dellu ndox te ba malheureusement sax am na ñoo xam dañu mujj ñàkk seen bakkan nga kër gi nu mel kër gi ndox mi dafa inondé yàq seen i meuble yàq seen i fauteuil yàq seen chambre à coucher nga xam ni alal ju bëri yàqu na moo tax nag parfois day baax comme liy xew ci yeneen réew yi nga xam dafa développé ñu am ay nit ñoo xam ne dañuy jàngat économiquement lan di réew mi yàqule maanaam ci ay bien xool fii xool cité bi rek xool fii Ouest Foire nu mel Ouest Foire moom dañu am problème parce que ñoom VDN bi nga xam ni fa la ndox muy jógee am na ay égout xool oto bi lu ko ndox di yóbbee ndox dafa am doole tellement li naan safara ndox ci ay ndox moom lépp loo xam ni lu nekk ci yoonam la rek da ngay fubbal ndax bëri doole waaw yàlla suñu borom nag moom moo tànn ay jaamam ndox mi sax ci jaamam yi la bokk jox leen kàttan boo xam ni maanaam nit ko mën a dékku ndax gis nga lii xool kii su nga ko téewoon fi ñu toll nii ndox mi da koy yóbbaale da koy yóbbu xoolal ma car rapide bi nu muy xuusee ci biir ndox mi li fa wóorul sax ndax maa ngi gis temps yii passé benn vidéo bi dox ci réseaux sociaux yi am benn 4x4 boo xam ni yaakaar naa ci dëkk africain yi la doon forcer benn yoon ndox waaw bëgg ko traversé mais ndox mi da koy yóbbu je pense que y avait tellement de morts parce que la majeure partie des ñi nga xam ne nekkoon ci oto bi dañuy mujj faatu gis ngeen fii xool ndeysaan zone de captage créé woon nañ fa benn bassin boo xam ni pour eau de pluie la mais xool attalul ndox mi parce que ndox mee demul suñu aiguille yi li ñu wax curage chaque année bu nawet di ñëw ñu waa ONAS ñëw ak ñi nga xam ne ñooy gérer affaire canalisation yi ñu dindi suuf si nekk ci canal yi nettoyé ko ba mu set nga xam ne bu taw ñëwee ndox du tak fenn parce que la dernière fois rek fan yee passé avant nawet bi bëggoon naa def benn reportage ci VDN bi xam nga VDN da nga canaliser de commençant par la foire ba fi nga xam ni moom mooy booy wàcc dernier point bi jëm université dañ ko canaliser du début à la fin mais canalisation bi da ngay gis ni dafa fees dell ak suuf donc cela veut dire que man dama doon gis à chaque fois bu nawet di ñëw dañuy yónni ñi nga xam ni travaux publics yi ñu dem nettoyer suuf si ba mu set nga xam ni bu taw bi ñëwee lu mu bëri même bu mënul gérer à 100% sax na gérer à 80% mais ren moom daanaka gisuma ko donc ak ay quartiers yu bëri fi mu toll nii tey boo defoon enquête du dem ci yenn quartiers yi nga laaj leen ndax li doon am yu njëkk ba mi ngi am ba léegi danaa la déedéet gis ñu ko mais xoolal ma lii mais ñi nga xam ne dañu am ay auto électronique am ay auto automatique nga xam ni bu ko ndox laalee ñemee too ko taal parce que Ouest Foire man gis naa fa ay oto yoo xam ne nuy inondé nii nuuroo nii ci ndox mi oto yu bëri noonu la nuuroo mais oto yi pour ñu taal leen dañuy xaar ba naaj bi génn ba naaj bi wow leen ba ñu wow koŋ ñu soufflé leen parce que boo ko taalee mën a yàq oto bi te moteur yi dafa cher tellement nit
peut-être nit ñi toll situation boo xam ne war na mën jënd oto yi pour war nañ jënd moteur pour changer seen i moteur. C'est un peu compliqué dafa xaw a metti donc loolu la moo tax lu jar di bàyyi xel la gis ngeen xool ñi seen oto yàqu nañ waaw oto yi moom yàqu nañ moom yii moom donc musiba donc yàlla nañu yàlla sàmmal suñu alal sàmmal ñun ak suñu njaboot te nawet bi ñu génn ci jàmm ci kattanu yàlla ndax lii ma gis nii bu continuer du baax waaw ndax am na jamono ñoo xam ni nelawatuñu ba yandoor am na ñoo xam ne ci ay jafe-jafe la nekk démb taw bi nga xam ne moo am démb am na ñoo xam ni dañu fanaanee toog baa ngi taxaw di nelaw donc boo ko teglee ñetti fan nit atalu ko ndax nit dafa di nelaw dafa di noppalu mais lii donc ba pare nag lii war na jàngataat lu bëri li naan kii réchauffement climatique donc li nasaraan si wax naan réchauffement climatique man du ma ci basé wu à 100%. C'est vrai que am na réchauffement climatique mais dañ liggéey réew mi waaw réew moom na nga koy liggéey ndax ba pare sénégalais yi nañu booloo s'il y a des problèmes ñu essayer trouver solution pour solutionner ko mais ñi nga xam tamit ñoo jiite réew mi buy amatee nañuy teel a taxaw ci njaboot gi. xoolal ma taximan bi rek xoolal ma lii du ko gën a metti lii kii ma nga bàyyi njabootam ñoo ngi toog këram di ko xaar fi ñu toll nii taw bi da koo dab ñu ngi ci tali bi jég ci ko oto bi di xaar mu sewet ba ndox mi wàññeeku dafa metti waaw dafa metti quoi donc sant yàlla yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla ñu yàlla defal tawféex yàlla ñu yàlla sutural yàlla ñu yàlla dolli jàmm def ko Sénégal def ko ci àdduna bi ndax gis nañ année passée les pays yi nga xam ne ay pays développé lan ñoo ngi doon dund même chose que yii nga xam ni moo xew tey Sénégal tey xool Castor xoolal ma lii rek est-ce que nit mës na toog ba ma sa xalaat ni Castor du ma sa mel nii ni ngi jël seen i voile di pousse ñi ngi jël seen i ñi ngi defee surf di ko utiliser ci kaw ndox mi xoolal ma lii rek lii ku nekk mën na faatu parce que amul sécurité donc oto yi ci bëri yàqu na ñi seen borom fu ñu jëm fan oto boo xam ne mu ngi xëy liggéey boo bëggee amee soxla ak sa njaboot moom nga yóbbu oto bi taw bi def ko nii donc yàlla ñu yàlla sàmbal suñu njaboot muccal ñu te ñaan nag ngeen abonné ci Kocc Barma ngeen abonné ci Mefsek TV Mame Fallou juróom-ñaar yoon ngeen abonné ci te like vidéo yi le maximum parce que mooy tax ñu am courage à chaque fois di leen envoyer des vidéos et en plus boo leen abonné tamit mooy tax saa bu dugalee vidéo ngeen mën ko am automatiquement saa ñu partager leen ko donc Mefsek TV c'est la chaîne qui fait la différence donc abonnez-vous commentez la vidéo joxe leen seen xalaat ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def di ñaan rek nawet bi yàlla na ko yàlla na jàll ak jàmm te képp ku bay baa nga jël ji bëgg a ñoral yàlla na suñu borom ñoral te màggal yokk production bi ren bokk ci nawet yi gën a dàq ci nawet yi wees di ñaan nag Sénégal yàlla def fi jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm jërë ngeen jëf lii métti na waaw lii da jàngale rek bu passé nañ jéem a trouver solution par rapport ak yi nga xam ni mooy xew ndax nawet du jeex de day amaat déwén de incha allah bu neex yàlla kon war nañ trouver solution amaat déwén di ñëw mais wax ji ñu wàññi ko te liggéey nan wàññi wax ji te liggéey politiciens yi wàññi leen wax ji te liggéey sénégalais yi dañuy yeewu africains yi yeewu nan kenn dafatul kenn mootul nax kenn donc liggéey leen moo gën wax ji waaw lii rek day prouver ni que liggéey bi waroon defuñu ko à 100% moo tax bu demee nii c'est vrai que inondation kenn mënu ko téye ndax ndox yàlla bi moom kenn mënu ko maîtriser mais mun nañ def le maximum canalisation suñ koy wax c'est pour évacuer les eaux de pluie wala ak lu mën doon rek day éviter insalubrité ak yeneen yoo xam ni mën nañ ko éviter te canalisation mën na ci liggéey bu am solo boo demee canal 4 à ciel ouvert la donc depuis kañ yàgg na mais ba léegi amul beneen travaux bu bees boo xam ne def nañ ko foofu dem la ngeen xool li ñu war a liggéey ci réew mi moo bëri waaw te nguur gi lañ ciy dut baram ndax ñoo laaj baatu askan yi ñu jox leen ko
te gisaguñ dara loo xam ni war nañ ko mën liggéey pour réew mi. abonné leen seen chaîne MEF7 TV. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.